Sëriñ Tuubaa bi li ko xam ne mooy sëriñ bi su lay liggéeyoo moom da ci ak coono moom la koy toppoo ba noppi bàyyi la sàkk comme nag kenn ku nekk ñun xam na ne lii ñu def nii yomb na daje ci benn bërëb di jàng xasida Sëriñ Tuubaa yi loolu kenn ku nekk ñun xam ne doon na kon bu ñu ko sëriñ bi dimbalee war nañu ko santaat bu baax a baax li ñuy sant si bi nag mooy ñun ñëpp ay ndaw lañ waaye ñu gën a góorgóorluwaat ci am gën a góorgóorluwaat ci sëriñ bi gën a góorgóorluwaat ci xasida yi ñun ñëpp nañ ci gën a takkaat suñu laxasaay nekkaat ci jël suñu dund yëpp gën koo tënkaat ci xasida yi lépp ngi ci kon ñun ñëpp nañ ci gën a góorgóorluwaat te mënu am ci góorgóorlu ci gën koo sellal rek ñu jéem ko def ci gën koo sellal ñaa ngi am yëpp wax dëgg yàlla ñaax na lool am na solo lool yàlla barke lépp yàlla barke lépp ak suñu tubaab moom am ñu ci gën a daal duñ ci wax maa ngi sant mbokk taal bi bu baax rek ci tur kilifa yëpp waaye tamit di leen sonn waa ci sonn yow ndigal lii bi nga xam ne sonn du moom yàlla fi am lool daal lu wér jox na ko suñuy kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci boppam nekk suñu sëriñ Babacar suñu gis ànq ak suñu seex ak mbokk taal bi nga xam ne ñëpp ñu ngi ci biir dëkk bi ak njabootu suñu tubaab yi nekk ñëpp ndigal loolu ñu joxe ko jëme ko ci mbokk taal bi sëriñ bi suñu Babacar ba ko nekk bu sañoon suñu ndaxaar su ko daal ci mbokk taal bi ba pare ñu ko waaj dañ ci daal di sóobu ñu waroon ñaari guddi àjjuma yi weesu daal di ci nekk ñun ñëpp sóobu ci ba tey jii ñu matal ko kon li ci des mooy sëriñ bi dafa waxoon ne liggéey bi ñu jëm ni dimanche mbokk taal bi nan nañ ci tàkkusaan nañ daje fii ci kër gi mbokk gën a waxtaan mbokk gën a tënk ndigal lii ngir ñu man ko gën a ñëw nga xam ne nekkul rek ñun ñi gën a jege fii ñun ndawal waaye Kaolack gépp la war ginnaaw Kaolack gépp la war nag sëriñ bi ne dañu daje ñu yëgal ko mbooleem mbokk taal bi ñu mën a ñëw ñëpp ñëw ko defee ñu seet nan lañuy def ba mu mën a yaatu ba fa gën a bokk ci dëkk bi dawaa yi yëpp nekk ñu mën leen ko yëgal ñu man di ñëw ci guddi àjjuma yi di ko teewe di ñëw di yëpp ci xasida yi ñii nga xam ne noonu la ko wàllam bu ay defe ak yeneen daal yi nga xam ne ñoo nekk ñoo gën a jege ci kër bi ñu xam ne liggéey bi liggéeyu Kaolack gépp la am mbokk ku jóge fii ci bërëb bii soo delloo gox ba nga féete Amen.